taalibi bila isaabin bi nabib nihalibi badiyu saqir liya kulla sahri wa kulla yawmin bi nabib ni fihri ya khayra nasirin wa khayra maliki unsur wa malik niya bibni maliki habi adi wa isadi wa nadiri kaunuka li faliyakun binadiri rudlil hida waliyahab junana bil mustafa al muhtari min kinana judli bima bihi uniru qayma wa khayraha biman ada usayma najik janati min jawari musrika wa musrikin bil mustafa ni mudrika barik li allahumma fil qiyas biman ja'altu dia ilyasu unsur janabi inda sayrin wa qadar walaka kharibni bi jahibni mudar. Masyaallah. Kon Serigne Daouda ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi leen di delloo nuyu gi bu baax a baax di leen tuubal tamit te di leen baalu xaq te di leen baal xaq di ñaan suñu borom mi dara tawut sa borom defal leen jàmm àdduna ak jàmm alaaxira defal leen doole biir ak doole bitti barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Serigne Daouda ginnaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax vraiment di gën a am mbégte ak kontaan bu baax a baax ci ni nga xamante ne moom lañ la invité tey vraiment di la laaj rek Serigne Daouda ana fan nga juddoo ak fan nga màggee. waaw jërëjëf ñun de ñu ngi juddoo fi ñuy naan Touba Poydom waaw. Touba Poydom kër Cheikh Ibrahima Ngom ak Serigne Aliou Ñing foofu la ñu juddoo foofu la ñu màggee waaw. Serigne Daouda ku xam Poydom baa nga déggu turam yaakaar naa sa xel day dem ci diine walaay sa xel day dem ci murid sadi Poydom lan moo la dugal ci li nga xamante ne mooy jàng xasida yi nga xamante ne moom ngay jàng da nga jàng alxuraan ba pare wala da nga jekki rek gis ñu koy def nga ñëw topp ci seen kii bi. waaw jërëjëf waaw man de xëy na lii nii damaa judd fekk ko foofee diine bi damaa judd fekk ko foofee ñu ko fay doxal waaw man tamitam njàngum xasida bi dama koo donn rek ci samay waajur waaw nekk ab tuut tànk nekk foofu di dégg samay waajur di yëngu ci xasida yi waaw man ma nekk tuut tànk nag di déglu bu suñu borom dogal ne xiir ma ci xasida yi waaw ñuy def daayra kii su aye tey ginnaaw suba kii aye waaw ba suñu borom xiir ma ci trop nag. macha allah am na solo Serigne Daouda ñu bëggoon rek ginnaaw aussi xasida yi ngay def yaakaar naa dégg naa sa tur. ginnaaw naam nag mosuma laa déglu waaye yaakaar naa di nga barkeelu tuuti nuyoo ñi nga xamante ne ñooy sa soppe yi ak mbokku internetu Lizana TV yi nga xool benn xasida bi nga xamante ne rek moom nga gën a kii nga jàng ko mu bokk ci nuyoo gi. dañoo bëggoon ñëw rek ci sa parcours bi nga xamante ne jot nga ko defagum ci jàng bi. bi nga commencé jàng ba léegi am na ñaata yoon nga dem ci maanaam ab tant mbaa sax ñu invité te la mbaa sax ñu amal ay jàng ñu woo la nga jàng ko ñaata yoon nga ko def wala est-ce que mos nañ laa jël nga jàng benn comment dirais-je benn événement religieux. waaw jërëjëf wax dëgg sa yàlla bari na foo xamante ni woo nañ ma foofu may jàng. waaw ci ay tant même ci ay daayira waaw comme li ma la ko mën a waxee daal mënuma koo lim waaw ndax su ma ko naree lim rek mën nañ fee yenn wala ñu fanaan fii
waaw. ban événement moo la gën a neex ci événement yi nga mës a dem yëpp di jàng foofu ban événement moom ngay fàttaliku ak événement boobu bi nga demee foofu lan moo tax mu bokk ci sa événement yi la gën a neex ci li nga jot a jàng. waaw jërëjëf événement yi yëpp di wax dëgg événement yi yëpp ama neex. waaw ndax bari na événement yoo xamante ni dama fay dem ñu jox ma sama wàccuwaay. dalal ma. bu baax a baax ne la ne ma dëkk bii sa dëkk la. na nga ko def comme poy doom. dëkk yu ma wër yëpp. waaw. mais am na fi nga xamante ne mos nga faa jàng nag Sëñ Daawda mu leer na ne fii moom tey moom fii moom neex na trop te dootuma ko fàtte saa yoo toogee parfois da ngay xalaat ne bés bii de moom vraiment neexoon na ma trop. waaw ma jàngee fii. loolu tamit tam am Kër Mbay. bés boobu moom dañ koo jël rek cerale ma ko. wallaay ne nañ ma bés bii daal na nga jàpp ne sa bés la. waaw loo fi wax moom mooy am. noo ko bëgg lañ la koy defale waaw. fan mooy Kër Mbay. Kër Mbay ci Mbaalox la. ci Mbaalox la. waaw Nduureen. xanaa ñoo yaa ngi leen di nga leen nuyuwaale. waaw xam naa nuyoo gi nag dañ koy jël rek teg ko ci loxoy Pape Sène. waaw Pape Sène mu nuyul ñu ko waa Kër Mbay yëpp ak waa Nduureen. ñoom ñëpp ak suñu yaay boobee yaay Sey Njaay. waaw waaw. waaw foofu nga xamante ne mooy Kër Mbay Nduureen mos nga faa jàng amul benn jour bi nga xamante ne mos nga ko faa jàng ba gars yi di daanu mbaa sax ñu teral la foofu ba nga xam ne fii teral lañ ma tey. waaw loolu kay am na ñooñu moom su ma fa demee programme moom xam naa moom luñ ma defarul rek dañ koo fàtte. ndeysaan. wallaay la asim. waaw waaw. Sëñ Daawda sa digganteeg Serigne Touba ban xasida moo la gën a nekk ci xasida Serigne Touba yi nga xamante ne man nga ñoo expliquer ci xasida boobu li muy wax. waaw xasida yi moom bépp xasida moo ma neex. bépp bu sëñ bi bind rek neex na ma. waaw. bépp bu sëñ bi bind rek. neex na ma moom ñëpp a ma neex. yëpp a la neex. lépp kay. macha allah man de am na benn xasida bi nga xamante ne bëggoon naa nga jàngal ma ko bu fekkee mën na nekk. muy rabi bi ma yasrahu. ndeysaan. boo ma si mënee ñamal tuuti nga ñamal ma si. rabbi bi ma yasrahu asxaana xad fajaha bi jaayi afdali man lillahi xad naja rabbi bi ma yasrahu asxaana xad fajaha bi jaayi afdali man lillahi xad naja amdi li rabbil karim min la sharika lahu wa sadriyan yawman ransati al mala muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bi kala. macha allah am na solo lool Sëñ Daawda ñu bëggoon xam rek sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ñiy jàng alxuraan ci côté tund boobu nga xamante ne mooy tund Poy Doom ba Ngunjaan seen relation bi lan la ana naka ngay dundee ak ñoom. waaw ñooñee de man maa leen di jàppee comme li suñu borom dogal ci ñoom rek. waaw ndax loolee ñuy def noone sëñ bi da koo bëgg. waaw kon soo leen di jàppale dina leen jàpp comme ni leen ko comme ni ko sëñ bi bëggee rek. waaw noonu daal laa am cofeel ci ñoom. est-ce que jàng xasida nga nekk ndaw si nekk ci jàng bi est-ce que loolu neex na yomb na wala métti na. jàngum xasida nga nekk ndaw. loolu moom yomb na yombut ndax di nga ci daj lu ne. waaw ndax xam naa moom lu baax moom bala muy neex il faut que mu metti. waaw di nga ci jànkoonte lu nekk. waaw mais yow yaay am sa gëm-gëmu bopp xam li nga bëgg xam li la tax a jóg xam li ne ci sa ginnaaw. waaw. comme jàng bi méttit bi lan nga yaakaar ne mooy doon méttit bi ci jàng xasida bi. loolu moom bari na. comme lan mos ngaa dem fenn nga bëgg a jàng duñ la jox nga jàng
mbaa nga dem fenn aussi ñu lay jéem a kii xam nga àdduna moom dafa xaw a doy waar. waaw loolu moom mënta ñàkk. waaw léeg-léeg ngay dem fenn bëgg ñu jox la nga jàng. waaw mais da ngay rus a dem foofee ne jox leen ma jàng. waaw. te foo boo demee di nga bëgg a jàng. waaw di nga bëgg a jàng. waaw. am aussi li nga xamante nit ñu bëri aussi dañ koy wax muy jàngkati xasida yu ndaw yi. ñoom souvent bu ñu demee ci événement ñu bëri dañuy naan bu ñu xesee ba jox leen micro bi ñoom dañuy jàng du ñu xam comme bàyyi dañuy xaabaabal. waaw loolu ñu la si laaj aussi ndax loolu aussi. waaw fii moom ku nekk li na ci yow ngay wax. man moom li na ci jaambur moom. manuma ko wax. manoo ko wax. waaw. mais man moom damay dem ci programme se ñu jox ma ne ma am jàngal. du ma xaar ci sama heure jeex ma joxe micro bi. waaw. ndax nee nañ lu ñëpp bokk loo ci am rek day daal di doy. walaay. macha allah mu bokk aussi ci li nga xamante ne vraiment bëggoon nañ la koo laaj ñu lay laaj say waajur bi ñu yeggee ni yow yaa ngi dugg ci lii nga xamante ne moom mooy jàng xasida bi ana naka la ñu dundee ak yow. waaw xam naa am ci mbégte rek ak kontaante lañ nekkee. waaw ndax soo nekkee ci lu baax nekk ci ba sa doom ne ci sa ginnaaw bëgg laa wuutu. kon loolu moom amatoo ci li ngay wax lu dul kontaante di ko ñaanal. waaw ndax xam naa ne sama baay jànkatu xasida la woon. waaw mën naa ne njàngum xasida bi may def nii. waaw mën naa ne deretam laa ko jël. mais ki tax dëgg man ma doon jànkatu xasaayit mooy Serigne Mbaye Ngom. Serigne Mbaye Ngom. waaw. macha allah. lépp lu ma am ci xasida yi. ak cër bu ñu ma jox ci xasida yi. ci loxoom la ko suñu borom jaarale. waaw. te xam naa ne moom tamitam. jànkatu xasida bu mag la. bu yéene jànkatu xasida yëpp jàmm. man mii doon xele. yaakaar naa ne man fi ma tegut foofu boppam. wallaahi asim te man moo ma gën a xam lépp lu ne ci xasida yi. gan ma xam xasida yi gan maa xam njëriñu xasida yi. ñu ngi koy ñaanal suñu borom bi dara taxut suñu borom bàyyi ko fi yàggal ko suñu kanam. mu gan ñoo ñaanal bu baax. xam naa nag suñu yaafusee ci xasida yi. suñu jëmu bopp bii la. mais du ci moom. moom wàcc na ñaanal nañu guddi ñaanal nañu bëccëg. waaw. macha allah sëñ Mbaye Ngom ñu ngi koy nuyu au passage sëñ Mbaye Ngom mu sëñ Mamadou vraiment ku ñëw fii rek yaakaar naa ñu bëri bu fekkee invité nañ li mat sax 10 personnes yaakaar naa les 9 personnes sax sant nañ ko bu baax a baax kon kooku aussi taxawaayam yaakaar naa rafet na ci yoon wi te vraiment kontaan nañ ci moom te ñu ngi koy ñaanal yàlla gan koo taxawu. dañuy waaj rek sëñ Mamadou waaye yaakaar na un jour viendra di nga waxtaan ak moom mu mën a ñëw fii aussi waxtaan ak ñun aussi ñu wax ci xasida Serigne Touba yi lay doon. waaw yoon bi de mooy kennal sëñ bi rek. xam ne sëñ bi moom moo fi ne. waaw ci yoonu murit moom moo fi ne keneen new fi lu dul moom. waaw nañ ko jàpp li nga xamante ne moom la fi bàyyi ci pour ñu ci jëriñu. ñu nekkal ko ci. waaw. macha allah ak ndaw nan la war a taxawee ci yoonu muritullah. jub rek. na ngay jub. bañ a tooñ. waaw bañ ñu tooñ la. loo xamante ni sa yoon nekku ci. nga bañ cee dugg. waaw góorgóorlu. nan nga gisee taxawaayu waa dëkk bi tund boobu nga xamante ne mooy fi ngeen gën a fréquenté lan nga gis ne mooy seen taxawaay ci yoonu muridulaahi ak boo amoon tey li nga xamante ne moom nga leen di wax ci yoon wi parce que yéen ñi di jàng aussi am na ay difficultés yi nga xamante ne yéen a ngi koy am ci yoon wi maanaam nga jàngal nit tey maanaam mu war laa ci sax jox paas waaye ba léegi day des souvent aussi mu am aussi benn maanaam fi nga xamante ne foofu la ñuy teg aussi jàngkatu xasida yi ñu yaakaar ne booy jàng xasida rek kenn warul def ci yow dara maanaam souvent nga gis nit aussi nga jàngal ko ba pare mu war laa jox xaalis mbaa sax mu woo la boo ko fayee ko mbaa nga ne ko jox ñu transport souvent gars yi dañu yaakaar ne maanaam. waaw loolu tamitam day am maanaam. nit mën na laa woo ci besam ne dama bëgg nga jàngali ma. nga yebal ko ci sa ménagère. waaw
nga yebal ko ci sa ménagère mu waxtaan ak moom suñ juboowee ménagère bi dina la woo ne la waa béréb sangam woo nañ ma suñ juboowut nag kasaalika comme ni kii noonu rek waaw. mais doo am benn bés bi nga xamante ne wala amoo sax ay bés yi nga xamante ne mos ngaa dem jàngal nit mu bàyyi la noonu ngay ñibbi noonu. waaw loolu am na ba tey kay. loolu am na ba tey dem naa jàngali nit. ma jàng ba pare. mu bàyyi la nga dem. waaw bi am na solo acca jëlal sa temps nga jàngal ñu lu neex continuer nga jàng ba mu neex la am nga 5 minutes yi nga xamante ne war nga koo mën a jàng mën ngaa yëkkati nga bañ a téye sa bopp defal li la ne. muhammadu rasulillahi muhammadu rasulillahi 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 muhammadu rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam man sakka fi kawni ibni abdillahi muhammadun nurul wara fallahi asa rasulillahi ma lam yahlami illa lasi khatabahu bikallimi muhammadun fardun yafuqu tasniya wafaqa jaman wal qadaya muhniya muhammadun fardun yafuqu tasniya wafaqa jaman wal qadaya muhniya darajatil muxtaarihi bil mursili bi ixtilaahu darajati rasuli rasuluna ahmadu lam yudaha qaddu wa qawdu kana la yudaha sayyiduna alqaidu lil jannati jafa biha qalamun silminati walallahi nu wannafa ulahu li xayrihi wa faasa man walaaw lam yaxfa kawnuhu raisa rosa wa abadan iblisa minhu ya isa ansa ursul arsil asimi abada munsarifan munsuaba an yahbuda lam yalhu nahwal Mustafa wallaaw daradoho li xayrihi man walaaw laa yantahil madinatil munawwara laa yantahil madinatil munawwara madinatil munawwara suwun hama hasu baqa isawara akram rabbul arsi sal madina ila jinaanihi wa zaana diina ma banaaha kullullahi ma banaaha kullullahi ma banaaha kullullahi man jahalal muxtaara abdullahi ma banaaha kullullahi man jahalal muxtaara abdullahi lam yabdu mislul mustafa muhammadi suran wa jaharan fil bara ya samadi madalana al islam wal kufra maha wa bi nasihati li kulli sama yaqadu li sahiri wal batini man adaahu lillahi fi kulli zaman khidmatuhu anil quyubi asabat wal istiqamatan wa safwan wa khabat libana kawnul mustafa raisa likulli man qad fadilu rahosa qul qaddamahu fa wa kulli raqaba minu sahara kulla marhaba muhammadun misaluhu lam yati fima mada wa abadan la yati sabata anna rabbana lam yuridi mislahu fa mislahu lam yaridi lool siyaadatu lool bara yawma alastu walada safa wa nabi wa rasul wal khalil
هو النبي ورسول والخليل هو النبي ورسول والخليل وهو الحبيب والإمام والدليل براه بديع من خير الجمال وسنه القدوس عن خير الكمال كون النبي المنتقى منتقى محمد خير الورى المختار عند سمدي سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وجلس أبيات كعبادة سنة مقبولة الآمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين looy may Baay Faal yi لا إله إلا الله لا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله فلا إله إلا الله Bamba ji faal ba muy door bañ nga naan faal du sore ñu ne woon faal du sore seeni taaw jeblu nano la ilaha illallah fa la ilaha illallah lii du neen faal yàlla la bu doon neen faal du sore lii du neen faal yàlla la bu doon neen faal du sore ba mel ñuul ñaaw lendem lool jëfa fay seere borom ñoo ngi ñaan faal delum ñaan haaju jaam yépp bu fajoo ñoo ngi ñaan faal delum ñaan yàlla ñaan yépp nangoo la ilaha illallah fa la ilaha illallah am nga ko faal man nga ko defal ñuy leer yi gandoo ñoo ngi ñaan faal delum ñaan Seex Bintu Faalo yàggi fee ñoo ngi ñaan faal delum ñaan Sëriñ Saaliw Faalo yàgg fee est-ce que am nga ñi nga xamante ne ñoom ngay àndal maanaam benn comment dirais benn groupe bi nga xamante ne moom ngay àndal wala yow kese yow yaay ànd. waaw ñu lay ziar bu baax waaw am naa groupe ñi may àndal xëy na sax ñen ñaa ngi nii ku mel ni Serigne Mamadou Sène di suñu lépp ci xasida yi di ñu tette di ñu won ci yoon wi waaw di ñu won maanaam xasida yi soo ci nekkee daal na ngay déggu te déggal kasaalika Souleymane Faye comme niki noonu sañu ñoo dem fen to waxuñu ko ba ci John Baye Fall ak Serigne Assane Ñing ban na ñoo xamante ni sax teewuñu waaw ñii ñu ngi Touba ñii nekk Thiès ñii nekk dëkk ba waaw. macha allah am na solo ñu bëggoon xam rek ndax am ay soppe yi nga xamante ne def nañ mobilisation maanaam comme li mel ni ay groupe WhatsApp pour ñu lay jàppale ci li nga xamante ne mooy sa parcours ci sa li nga xamante ne mooy li nga nekk est-ce que am na ay ñi nga xamante ne defal nañ lay groupe WhatsApp di la jàppale. waaw am naa moom jànkatu xasida moom mënoo ñàkk ay soppe. waaw il faut nga am ñoo xamante ni ñoo lay béggee. waaw mais groupe boobu nga wax moom. jàppandeegut. waaw mais xam naa ne moom. soppe yi liñ may defal. moo ëpp loolu waaw moo ëpp groupe bi. wallahi la asim. ndeysaan
waaw. yow bi nga commencé jàng ba léegi yow defagum nga benn cassette bi nga xamante ne génne nga ko bu ma waxee son xam naa day xaw a zaayire comme que yéen moom ndeysaan baatin rek est-ce que def nga benn cassette bi nga xamante ne génne nga ko bi nga tàmbalee kii ba léegi mos ngaa dugg studio génne. waaw dafa mel ni nag c'est première fois ñu doog ñoo invité fii nii. waaw tamitam defuñu génnewuñu benn son boo xamante ni cassette lay doon. waaw. non loolu moom suñ borom dogalagu ko. lan moo waral loolu. xam naa dafa comme jotagul genre yooyu noonu lu tax yéen wala yéen yaakaaroo leen ne man ngeen war ngeen mën a def loolu. waaw xam naa ñun nag. dañ ci doog a commencé rek ci xasida yi. waaw. ndax maanaam xasida doo ko jël rek. ne dama koy gën a air tey. waaw il faut nga jël ko. di ko durus di nabi di waxtaan ak sa xel. waaw. ndax jànkat yooyu nga tuddoon léegi. bokkuñoo ak ñoom. ndax waaw ñoom nag yàgg nañ ci xasida yi. lan moo leen wutale. waaw. maanaam yàggaay bi wala. waaw yàgg nañ ci xasida yi ñoo ñu gën a miin xasida yi tamit. waaw. ndax ñoom ñu bari ci ñoom ay daara lañ nekk bo bind kaamil. waaw boo wàccee jàng xam-xam. waaw te ñun man mii sa laay wax. sama njàng ci alxuraan gi soriwul. noonu. waaw. macha allah xëy na siñ bi ma xiir ci xasida yi rek. mais bu fekkee yaa ngi ci war ngaa mën a nag inspiré wu nag concentré wu ci ndax tey boo nekkee ci xasida yi ngay jàng aussi nga bëgg a mel ni ñoom da ngay def dara def nga paa ba yaa ngi jàng vraiment ñu lay invité ci ay événement di jàng waaye aussi loolu war ngaa mën a aussi génne dara li nga xamante ne day gën a tax aussi say soppe aussi gën a nekk ci yow gën a fier ndax tey bu fekkee yow sama soppee nga bu ma gisee nga génne lu bees li nga xamante ne da nga ko inspiré wu vraiment nga rëy ci sa bopp bu baax a baax nga mu leer nañu kii def na effort ba génne li nga xamante ne mooy benn genre cassette bi nga xamante ne ñëpp a koy kii et souvent yéen ñi nga xamante ne aussi yéenay jàng côté tund bi foofu côté Ngoundiane souvent maanaam dafa bëri ay répétition yi nga xamante ne gars yi ñu ngi koy gis yaakaar naa bi ma defee statut bi am na ki ma bind message sax laaj ma côté boobu mu ne ma dangay wax ak ñoom ñu oser def dara li nga xamante ne nit yi war nañ mën a xam ne ñii kat ñu ngi jàng waaye aussi gëm nañ ne ci yoon wi lañ bokk mais souvent boo nekkee aussi di royaate di roy mënul ñàkk parce que Serigne Touba mi nga xamante ne sax moo bind xasida yi dañ koy roy te moom ci yonante bi rek la doon roy kon yéen aussi war ngeen di roy waaye aussi war ngeen mën a def effort pour gën a béggal ñi nga xamante ne ñoom ñooy soppe yi di la aussi gën a jaajëfal bu baax a baax xam naa émission bi vraiment jot naa tax am nañ yaakaar naa presque 1 heure de temps lay mu jot donc émission bi mu ngi tire à sa fin ñu bëggoon rek bu fekkee am na li nga xamante ne bëggoon nga ñu laaj la ko te laajuñu la ko nga wax ci bu fekkee amoo loolu aussi bu fekkee am na yeneen xasida yi nga xamante ne bëgg nga koo jàng nga jàngaat ko rek waaw après ñu doog a dugg ci cant bi. waaw kon lu baax du doy waaw. wajaxtu kulli lil wadudi samadi sa xilmatin lil mustafa muhammadi alhamdu wa sukuru mahal lillahi ala nabi waladi abdillahi lillahi bi sikurin hakimi anqalib ma nabi waladi abdil mutalib badadali samla adiwin hasimi rabbi bi jaayil mustafa ibni khasimi lijada rabbi bin nawalil qadanan bil muntakhal muhtari min abdil manan du'ai yastajaba bil makhfi rabbi bil muhtari min husayn as'aluhu nailal muna bil astilam wala khururin bi nabi ibn kilam
lii jud bi xayri wakfini madarra rabbi bi jaahil mustafa ni murra tayi fuadiya bi rawdi saadi li abadan bil muntaxab ni kahbi yallahu ya sal arsi wal kursini salli bi taslimin ala luhay ya rabbi suxli jumlatal matalibi bila hisabin bi nabib nihalibi badiu saqir liya kulla sahri wa kulla yawmin bi nabib ni fihri ya khayra nasirin wa khayra maliki unsur wa malik niya bibni maliki habi adi wa isadi wa nadiri kaunuka li faliyakun binadiri rudlil hida waliyahab junana bil mustafa al muhtari min kinana judli bima bihi uniru qayma wa khayraha biman ada usayma najik janati min jawari musrika wa musrikin bil mustafa ni mudrika barik li allahumma fil qiyas biman ja'altu dia ilyasu unsur janabi inda sayrin wa qadar walaka kharibni bi jahibni mudar. Masha Allah am na solo neexatina ñu bëggoon rek aussi nga ñamal ñu tuuti ci njàngum olof tuuti rek. xelawru leen nu sante soxna jaara ngir moonu may nu tax nu sampi daara xelawru leen nu sante soxna jaara ngir moonu may nu tax nu sampi daara bu leen ma tànqam lu bu leen ma tànqal bu leen ma xol ndoxum ji leen ci tànqal tegen ne seen waa daane xol te taatan mam jaara waa melel ku naa nun yaa bon mam taw na bawol taw na kajoor taw njaamur ba ndox ma walangaan ku ne nga maalum mam yekal nga waa jeeji yekal waa jeere ba ñepp giyal yow bayoo fu joore mam baykat nga bay nga yaadim ndandi jigéen ñi booyal nanu nga bay bandinde di tudd seeni doom di tudd Bamba araam na ngi rek moo atan yen ba la am fa géeju Ndar la am cendoole nenañ ko waa Tuba te joole mam mos la dox di waxtaan mos la jug di seetaan mos la wax ba ñeetaane moo toroxal seytaane mos la dox di waxtaan mos la jug di seetaan mos la wax ba ñeetaane moo toroxal seytaane. ñamalaat ñu ci Serigne Saliou wala Serigne Fallou waaw comme que laal nga maam jaara kay ñamaatal feneen. bismillaahi ma way lilaaye kay nitug laaye di Seyxi Saaliw ki ragal Yàlla di jëf ndigal yaa di waar ci buur ba kooka di Seex Saaliw bismillaahi ma way lilaahi rasuulullaahi ayral xamaani bur Yàlla yaana njool Makka baax na alhaaji Falilo naful ni réew mi Seex Mustafa bay na Seex Abdulaat góob na Seex Jiili boju na jebal ko Seex Saaliw Mbàkke Seex Saaliw jebal ko Alhaaji Baara Fadilu
alxaaji baara fadilu jabal ko Cheikh Sidi Mokhtar Cheikh Sidi Mokhtar jabal ko Cheikh Muntaxa Cheikh Muntaxa yal na fi yàgg te wér yal na fi yàgg te wér ne leen amiin. macha allah macha allah xale bi barki borom Touba yëngal nga fi macha allah kon dañuy tàggatoo rek vraiment lu duuf si nag bi xejul si cin li vraiment di gën a kontaan bu baax vraiment am mbégte ak kontaan te invité la fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV di leen gën a wax ne rek fii seen aussi vraiment waaw fii moom waaw sëñ Modou Ablaye kon defal loolu acca sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ni ma alhamdulilah jaajëf soxna Sey Njaay ni ma alhamdulilah jaajëf sewru Sey Njaay moo nu jox Abdoulaye Fall Ndar jox nu Modou Abdoulaye Fall Ndar moo nu jox ismulaaye ñuy sewo sikar laay moo nu jox Abdoulaye Fall Ndar jox nu Seex Modou Abdoulaye Fall Ndar moo nu jox ismulaaye ñuy sewo sikar laay bur yàlla yi borom njaay moo yor it njegum njaay jox na maam jaara bu solay jaay te yeyoo la ñuy jaay bur bi yer njagum njaay jox ko maam na bu njaay moom waqeeg njari njaayoo te yeyoo la ñuy daay ku dembe makka tey raay jublu penku tey taay tega moo Seex Moodu Abdoulaye Fall Ndar kooka kan matul waay ku dembe makka tey raay jublu penku tey taay tega moo bàyyi Seex Bintu Faal bàyyi Sëriñ Saaliw Faal bàyyi Sëriñ Laat Faal bàyyi Sëriñ Maam Seex Faalo kooka kan matul waay aduna ndax day baga jeex am gaa yu baax ñee baga jeex am mber yu ndaw ñee baga seexoo man gaa yi xam naka pexe mos nay xibaar ak jebuloo bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom Racim ko jox ko say pexe. macha allah am na solo vraiment kontaan nañ bu baax a baax ci li nga xamante ne vraiment moom nga def tey muy acceptation bi nga xamante ne def nga ko nga ñëw fii nga xamante ne mooy sur la Légende TV de Ngoundiane ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci yéen bu baax a baax vraiment jar nga invité vraiment te gis nañ aussi yàlla dogal na vraiment man baa ngi fi.